di def di dindi te ku réer mu gindi. Cheikh Mouhamadoul Fadilou mooy fal di fole tey ji ku ko neex mu fal la ngay fale kii mooy saybul fudala alul fadayilu maalam yawi xiyaadul moom raw na mboolem ñi fi yaaram si wàllu gune soodaanu biidaanu fëre nar laccan Serigne Fallou maamam sërif la sërifun bun sërifun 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 sërifun tuuma joflu ko Serigne Fallou di xotti saatir bàyyi Serigne Murtada bàyyi Serigne Baara bàyyi Serigne Abdul Karim du tas yaakaar du daw ku kalaaj ku la ñu may la nga géejal Serigne Falliloo xaniw la ana Muhammadan Muxtaaru man maa la ko way yow say xunal Falliloo yaa moom ya fi may ma ci la lawla ka Seex Fallu lawla ka Serigne Fallu lawla ka Seex Falliloo ku sopp Serigne Fallu baayu mbeen xeewal du wal wali bu wal wale tee nag na ngeen way say xunal fuddala fadlun hasimun sarifun farisun fadlun Mbàkke bu soobale kii moo ñu tamay wasila lor dem na xewali baawaan te dootu jeex abadan ku sopp Serigne Fallilou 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 ku sopp Seex Fallilou xeewal war la lor dadu la day ila man hada Seex Fallou fi abadin xayril ila man hada Serigne Fallou taneef ya xam nanu la ay Mbàkke loo wax borom gur ga gaaw ko def ndeyaay ki jubóog waalu diwaande seen mbooloo ma xam nanu la baytil wilayati yaa yor fondu mang ba bu wér sërif nga yaa jiite mboolem ku ñëpp naan wàlliw la gaal gaa ngi nii teer ku nag ba tarde yaay xale yëg ku dugg ci gaalug Serigne bi Serigne Mouhamadoul Fallou àggale la gaal gaa ngi nii teer ku nag ba tarde yaay xale yëg ku dugg ci gaalug Serigne bi Serigne Fallou Mbàkke àggale la sant la war na Serigne Fallou